wilaan Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu dafa nett lu yéeme. nee na dafa am mag mu baax mu ñëw Tiwaawan ubbi fa boutique bu gée lool nee na mu wooñu ñun xale yi nee na booba ndaw la daal di ne kaay leen xool nee na ñëw mu ubbi boutique bu ñu xool mun leen gis ngeen lii lépp ci seen barke baay ak seen maam laa ko jëlee kon nag lu ngeen soxla rek na ngeen ñëw. Sëriñ Cheikh nee na waaye boutique bu amul fukki fan saa bu nu jógee rek ñëw ni ko jox nu nangam waaye nee na góor gi mujj na su nu ñëwee ni ko danoo bëggoon tàngal wala singom mu daan ne amul tàngal amul poobara am ak kaani mu nekk nag njàngale mu rëy waaye loolu xam naa xale koy def waaye bu dee mag moom tabarakallahu dina la seexlu. man am na ci lu yéeme lu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdou Al Amin nettali nee na am na benn xaritam bu doon tukki yëkkati carnet de chèque am teg ci loxoom ni ko lépp loo soxla ba muy ñëw demal ca banque ba nga retiré ko waaye Serigne Moustapha nee na dama ni kii wan na ma xolam piir waaye may dinaa ko wan sama xel piir noonu la Serigne bi téyee carnet ba mu ñibbisiwaat benn dërëm retiré ko ca loolu tamit tabarakallahu lu mat di bàyyi xel la. yal na yàlla defal ñu sutura yal na yàlla defal ñu jàmm.